salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax dellu di leen ziar dellu di leen ñaanal jàmm nuyu kilifa diine yi daal di nuyu kilifa aada yi kon ñu ko defee saa su ne rek ci biir sunu teraanga ak ki nga xamante ni moo di soxna Adja ñu ngi dellu di leen ziar waaye di ci jiital bu baax a baax rek saa su ne comme ni ñu koy defee rek muy Serigne Modou Kéemaan mu Serigne Abdou borom dër bi Daaru Rahman ñu ngi koy nuyu di ko ziar balay sa di ziar njaboot gi yëpp ay ca tey nag yaa ko gis noonu ñu ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di centre formation bi nga xamante ni mi ngi fii ci biir Xombol ñu toog rek ak ki nga xamante ni moo di Mame Sely Kairé nekk président groupe scolaire bu centre bi waaye mu feggoog ki nga xamante ni mooy secrétaire général mu feggoog moom rek Idrissa Omar Diop waaw mu feggoog moom Omar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen dalal Mame Sely ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen dalal di bàyyi rek ngeen nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi ñuy suivre jamono ji ñu toll. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla di Seydina Muhammad ñu nuyu téléspectateurs yëpp rek Xombol waaye ñu ngi lay nuyu Adja ñu ngi lay nuyu vraiment di rafetlu loolu invitation bi vraiment loolu mooy sunu kii Omar. asalaamaaleykum mbokk Xombol internet yi ñuy déglu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen joxe seen wàccuwaay bu ko defee ñu tàmbale ci activité gouvernement scolaire yi maanaam ñun ñoo fi représenté tey waa centre de formation professionnelle bu Xombol léegi dañoo dañ doon amal suñu activité le 2 ak le 3 juillet muy ajuma bii di ñëw ak samedi bii ci topp incha allah. ay ca yaa ko dégg noonu ñu dalal leen nag tey jii ci li nga xamante ni moo di activité yi nga xamante ni incha allah rabi fas yéene nañ ko amal muy door rek vendredi bi di suba tombé le 2 incha allah rabi buñ ci yàlla yóbboo ñu bëgg a xam rek activité yi lan moo ko waral lu tax ngeen toog ba jamono ji rek ngeen organiser activité yu mel noonu wala fête la boo xamante ni chaque année day am ci li nga xamante ni moo di centre formation bi. Adja comme ni ñu ko waxee rek Amar wax ko léegi xam nga daaw dañ ko bëggoon a def. yàlla def Covid bi ñëw. ñu bàyyi lépp. parce que ku xam ne gouvernement scolaire moom dina xam ne élève moo ko moom. loolu pour bu ko boolee nag ñun ay techniciens la. te ensuite bu ñu ko li tax ñu koy def nag dañoo bëgg a véhiculer daal di jàllale benn message bi nga xam ni. Xombol gi dinañ xam ni. école bi kat am na njariñ. parce que ñun yemuñu rek ci dem école ñëw déedéet. dañoo bëgg a woo suñu rakk yi fi ñëw ñu xam ni dañoo am centre boo xam ne ñëpp la ko dem xëccoo yàlla def ñu am ko Xombol pour ñëpp ñëw pour jàpp si moo tax moo gën a waral suñu waxtaan tey bi ok mu mel ni daal xaj na ñàkkul ni ñetti bis yooyu ngeen tëgg muy samedi muy vendredi ak samedi bi ak dimanche bi wala vendredi ak samedi bi di ñaari fan mu mel ni rek da ngeen ko tëgg pour bëgg nit ñi wuy si leen ngeen xamal leen xaj na jafe-jafe wala sax fu ngeen bëgg centre bi yegg fa wala fu ngeen bëgg yeggale fa yi nga xamante ni moo di ay jafe-jafe yu ngeen di dund ci biir centre bi wala sax fii ci biir commune bu Xombol bi mu ne. très bien loolu tam am na solo. parce que ku ne xam ne centre formation professionnelle. Macky Sall dafa jouer un rôle très important. bu nee Sénégal émergence. Sénégal émergence moom si centre yi ci la bokk ki na bokk ci la bokk. kon ñun waa Xombol tey. bu ñu yàlla dimbalee tey ñu dem ba am centre formation professionnelle boo xam ne moom yemoo ci am na niveau 0 boo xam ne dañ lay créer téye la former la ba bu jox la seen métier. tey moo si mujj. tey daanaka doon nañ fa ay xale yu nga xam ne moom dañ leen a formé jox leen seen métier ay diplôme d'état. dafa ne yaakaar ne message boobu dafa desee jàll nag. population xomboloise ñu bari engi doon yaakaar ne Xombol centre formation professionnelle rek boo demee ba jàngatoo rek da nga fa war a dem da nga war a fa nga war a mën a dem pour du ay caaxaan suñu école boo xam ne c'est reconnu par l'état su message bu ñu bëgg a jàllale nag dañ ko war a jàllale parce que incha allah ñaan nañ yàlla autorité bu ñu ñëwee ñu toog jàll xamal leen lan mooy école bi non seulement xam nañ ko de ñu bari xam nañ ko mais yaakaar naa message dafa desee jàll daal te incha allah bëgg nañ ci kàttanu yàlla bu ñëpp toogee dinañ jël ay kàddu yu am solo leeral askan bi comme ça ñu mën a jéem a gérer suñuy rak daal leen regroupé incha allah pour ñëw inscrire ci école boobu loolu mu gën a tax suñu teewaay fii si école bi ayca Omar bu ñu déggee rek seen yi fi mu waxee mu mel ni xañ na ñàkkul da ngeen a xaw a am yenn jafe-jafe yi moo xam ci élèves yi wala sax professeurs yi fay jàngale wala nu mu demee noonu ndax boo déggee seen yi même laal na sax ni respecté mu mel ni école la boo xam ne xañ na buñ la dàkkee école wala sax nga toog ba defoo dara rek da ngay daw uti ko nu mu fa demee noonu.
waaw dinaa ci indi quelque leeral naa sawar loolu di indi quelque leeral ci loolu maanaam bu njëkk danoo yaakaar ne élève bu nu dàq école rek centre bi la te jamono dem na ba xam ne ba doy waar boo xam ne te ne képp mën nga nekk ba université sax génn fa ak say diplôme te doo am métier centre bi moom dès le bas âge dès les débuts da lay former pour nga am métier professionnalisé wu ci benn domaine loolu la léegi waa Xombol danoo xam kiiwut miinu centre bi bu baax ñoom ba léegi danoo nekk ci idée yooyu maanaam ku bu nu dàq rek yaa war a dem ci centre bi léegi ñun danoo bëgg véhiculer message boo xamante ne bi centre bi dootul doon ñu ngi koy xoole nii ku nu dàqale fa nga war a ñëw képp même centre bi sax day former ay attesté ñi nga xam ne seen niveau sax seen mëdee la yem di leen jox diplôme centre pour formation professionnelle bi te centre bi c'est reconnu par l'État da ngay am boo amee sa CAP diplôme étatique la boo xamante ne bi war nga mën a continuer def ay BP BT dem ba niveau ingénieur maintenant fan yee ñu ngi fi doon def atelier pour nu ñu xool nu ñu yokkee centre bi léegi prévoir nañ ci loolu sax filière électricité niveau BP dès la saison prochaine maintenant ñun nag lu ñu doon def appel aux autorités ñu may ñu parce que espace bu yaatu hectare boo xamante ne bi centre bi day doon école comme lycée technique yi ak genre yooyu centre technique yi yaatu boo xam ne ñëpp dinañ ci xaj parce que fële dafa xat boo xooleen dafa xat te salle de classe yaa ngi bëgg a encombré donc bu ñu demee ba niveau BEP di ci yokk par filière dootuñ fa xaj donc bëgg nañ autorités yi may ñu benn espace te et puis ñu xamal leen ne centre bi c'est très important pour la population pour waa Xombol ñu xam loolu parce que bu ma gisee waa village yi ñi jóge village yi environ ñoo fa gën a bari ci élèves carrément day mel ni ñoom ñoo ñu gën a miin am na ñu fi jot a génne ñoo xam ne ñu ngi leen di jël ci yenn entreprise yi ñenn ñaa ngi continuer seen i jàng di dem foofu sax lañ bëgg a ñëw est-ce que mën nañ xam yan métier la école bi formé ak élèves yi nga xamante ni ñu ngi fay dugg nan lañ fay duggee ndax da ngay ñëw rek ñu inscrire la wala dafa am niveau boo xamante ni ci sa jàng xaj na moom nga fa war a duggee voilà waaw am na niveau parce que c'est à partir de la 4e pour ñi war a diplôme d'état bi CAP bi léegi bu ñuy ñëw dañuy jaar par concours la foofu la démarré wala ci 4e foofu lay démarré non maanaam boobu benn pàcc la rek mais am nay attesté ñi nga xam ne niveau CM2 lañ yem CM2 ñoom dinañ am diplôme de l'école te avec diplôme école boobu sax mën nga cee liggéey maanaam dinañ fa li ci filière couture la coiffure restauration maanaam wàllu togg bi ñii def bâtiment ak électricité daanaka filière yaa ngi fay bëgg a bari waaye léegi nag bëgg nañ mu gën a yokk sax ci domaine beneen domaine mais espace bi duñu ko mayuñu ko ak manque de certains professeurs yi nga xam ne bi bu fekkee ne école bi yaatu na ñooñu ñëpp dinañ fi ñëw ak niveau bi mais pour le moment niveau CAP moo fa am première année ba 3e année maintenant ñu ngi entreprendre ci filière électricité bi 4e année jëm 5e année yooyu pour BEP bi Mame Sidy bu ñu déggee Omar mu mel ni école bi xaj na dafa xat jamono ji ñu toll wala sax xaj na espace bi mu war a am pour ñu mën a former élèves yi formation bu jaar yoon mu mel ni dafa xaw a am jafe-jafe boobu bien sûr xam nga ñun yàlla dafa def Xombol ku ne xam ne ni Xombol lu muy déroulé parce que ñun yàlla daf ñu boole ay autorités yu mag boo xoolee suñu biir parrainage yi autorité yëpp incha allah ñaan na yàlla bu ñëw parce que bu ñu ko defee loolu dina bu ko yaatal ñun waxuñu ay terrain jumelé de ñun 1 hectare ay hectare dañ bëgg parce que ku ne xam ne centre formation professionnelle dafa am lu mu laaj dafa war a laaj espace bien équipé ensuite les matériels et les matériaux dafa am la différence entre des matériels et des matériaux ñu def dessin bâtiment ñun bâtiment nañu ñëw ñun duñu ñaan yàlla doon ay entrepreneur yu mag mais am na matériels yoo xam ne dafa ñu manqué foofu parce que dessin boo demee dessin am na ni loolu ñu ngi koy dégg mais xamuñu ko su mel ne ay pistolet ay règle à terre yooyu yëpp ñu ngi koy dégg nii ñu koy bind du ko jàng théoriquement mais pratiquement bi dafa des kon donc moo tax ñuy lancer un appel maanaam da ngeen koy jàng daal waaye da ngeen koy jàng mais du ngeen ko gis déedéet du ko gis de mais loolu nag ngeen koy jàng ci mbind rek ci mbind mais du ko gis loolu nag dañuy matériel yi amu fi matériel yi amu fi ci formation yëpp wala yéen côté bi ngeen féete rek non fépp la xool booy xool loolu tamit directeur tamit ci un rôle couture bi amul
ci électricité bi tamit waaw, amul. mooy ñaan mooy Côté kii yëpp rek. côté yëpp daal mooy tax moo tax tamit le gouvernement ñoom tamit joué na ci un rôle très important le directeur ak le CT ak même parents d'élèves yëpp ñu ci un rôle très très important parce que ndax la loolu ñu joué un rôle très important parce que bu ñu koy commencé di ko commencé école dafa métti woon wax dëgg yàlla dafa métti woon mais yàlla def directeur ànd ak parents d'élèves yi du ko xeex ba tey école toll fi mu toll tey kon ñun bu ñu ñëwee tey dañoo bëgg ko gën koo mën a sukkali parce que war na mën a créer ay tablettes ay plaques yoo xam ne ci devanture école bi def fa ay dessins yu xarañ ku ñëw ci école bi nga xam ne fii kat centre de formation professionnelle waaw foofu noonu maintenir pour le moment nii parce que ku amul maam namp yaay ku amul ma yaay boog namp maam pour le moment nii dañ ko jàpp pour le moment mais ñi woo ñëpp si mën a jàpp nga jàpp si parce que loolu mooy suñu avenir ñun dañu bàyyi lépp dak ñu école de danoo jàng ba def bac fii ñu nekke école bi nga defee terminal ñu waat ñëw parce que boo xoolee ba même boo defee terminal te def licence tamit mënoo def dara boo xoolee métier muy bancaire bi def moom la wari bi def c'est la même chose mais ñun dañoo jàpp loolu nag téye ko na dañoo war a jàngi métier loo xam ne même bu ñu état jël ñu mën a demal suñu bopp foofu la parce que loolu est-ce que yow door bi nga duggee ci école bi ak léegi am na élèves yoo xam ne jàpp nga ni ñii ci école bi leen génnee te jamono ji ñu toll ñi ngi liggéey bien sûr non seulement waxuma la doy sax mais ndeysaan maa ngi lancé un appel en même temps bu ñu wàllee sortant vraiment depuis suñu événement bu amee ba léegi noppaluwunu chaque jour Mamadou Matar mi nii woo ñoom ay sortant la yàlla def na ñii ay BEP ñii ay BTS la te yàlla na yàlla doon ay ingénieur kon noonu école bi buntu lépp doom nit daf xombal maa ngi wax a waat samay rakk yi nañ ñëw inscrit si école bii parce que école état dafa jafe te mais dafa mel ni nit ñi est-ce que inscription bi ak fay bi yooyu xawuta cher ak yooyu non cherul de parce que examen bi concours ngay dugg boo ñëw dañ lay testé bu la testé nga jàll nga am niveau bu mu bon doon benn niveau bu yam dañ lay jël récupérer la première année mi ngi doon 20 000 francs première année mi ngi doon 20 000 francs ak institut yoo xam ne chaque fin de mois dañuy fay wala amul fay inscription rek la am état la moo tax amul dara loolu nag dafa réeré ñu bari xombal xamul yaakaar na école bi ndeysaan dañ ko bannir complètement te noo ko l'école n'est pas bannie l'école dañ ko inshallah dañu ñaan yàlla maintenir ko li lépp lu ñu fay def nag moment bi dañ koy def pour le moment pour ëllëgee suñu rakk man faa jaar parce que looloo tax ñun ñu former un FOSCO bi nag bu ñu koy former nag dañ koo saytu ci ay mbir mais que duñ ko fay doy mbir parce que centre de formation professionnelle wax te ku ne xam ne moment bi mun a wax professionnel waxoo technique te mun a wax le développement formation waxoo insertion bi la moo nu jaaxal na parce que mën na la former te doo liggéey non auto emploi moo am ak emploi peut-être mën nga demal sa bopp te loolu ku ne xam ne dafa métti jamono neexut les moyens ne sont pas là comprendre nga lu leneen bu la mooy état jël la état bu la jëlee ak sa diplôme xanaa moom moo lay engagé mais loolu nag moo nu jaaxal mais insertion boobu nag c'est lañ gën a insister nag waaw xombal nag vraiment ñi ngi la waat nit ñi képp ku mën a jàpp centre bi nga jàpp ko parce que santé bi moment bi ñu toll nii waxuma ne secteur informel bi mais képp ku ko war nga mën a jël sa doom mooy bu jàngut am niveau 0 boo demee jàngale métier jox boobu ak léegi amul ñenn ñoo xamante ni jéem nañ fa ñëw di leen jàppale ci jafe-jafe yi nga xamante ni yéen koy dund comme lu mel ni matériel yooyu yi nga xamante ni xañ na manqué na fa te mu nekk loo xamante ni soxla ngeen ko boobu ak léegi wala mosu leen def benn sortie pour demander aide ñi nga xamante ni xañ na ñooy autorité dëkk bi ankay vraiment wax dëgg yàlla am na jàmbaar yu fa jaar waaw parce que xam nga dëkk ma boo wax dañoo wax politique mais ñu fa jaar ñu leen di remercier bu baax a baax mais man ba léegi jàpp naa dafa des parce que war naa fekk nu am espace vague espace boo xam ne foo toll li nga dégg xam nga terrain boo xam ne lu fay def TP parce que fu ñuy nekk ci bureau yi ak TP yi dafa xaw a différence tuuti parce que mënoo nekk ci nga am des matériels et des matériaux ñu bari xamuñu dañuy différence des matériels et des matériaux des matériels mooy loolu lépp loo xam ne mën koo mën a porter ba ñuy def li dessin bâtiment suñu matériel ay tourelle ay règle à terre yooyu mën koo mën a dugal suñu sac mais bu ñu waxee des matériaux il faut ñu am espace mooy béton ciment yooyu dañ ko war a def parce que yëpp day bokk ci jàng bi si la bokk parce que nga war a def TP war def da nga war a def théorie mais loolu nga foog ni maam seen yi état moo leen ko war a fournir wala non état mën ko leen fournir mais man jàpp naa ni avant tout d'abord ñu fi waa dëkk ba jàpp ci waa dëkk bi jàpp man ma foofu nañu waxee état mi ngi def liggéeyam de mais jàpp naa ni man moment bi mii waa dëkk nañ si jàpp man loolu foofu laay gën a insister si jamono jii ni toll kan mooy directeur u école bi monsieur Dia boobu ba léegi moo ko yor waaw boobu ba léegi moo ko yor école bi tijjee ba léegi vraiment mu joué un rôle très important
xamul naaj bu tàng xamul kër gu sedd xamul dara wax dëgg tout le temps ñu ngi chercher des bailleurs pour école bi jëm sukkali élève bi ñaata année lay def ci école bi pour mën a génn mën a am diplôme bi nga xamante ni moom la war a mën a liggéey école bi élève bi da nga def ñetti at ñetti at da nga dafa am CAP 1 CAP 2 ak CAP 3 ci moment bu nga defee CAP 3 ba pare dañ lay texter un examen blanc examen blanc boobu école bi moo la koy jox boo amul examen bu mag bi sax examen blanc boobu boo ko représenté c'est reconnu par l'État ñoom da ngay liggéey ci loolu di nga liggéey boo paree examen blanc boobu dañ la yóbbu au niveau national nga dem def concours bi boo ko jàllee noonu moom mooy sa kii bu la neex nga continuer bu la neexee tamit yow boog yàlla def na bokk nga ci technicien yi xaram incha allah école la boo xamante ni tamit da ngeen di xëy 8 heures jàng nga ñibbi seen kër wala da ngeen fay yendu dañuy xëy 8 heures dafa am emploi du temps na am dafa am jàng moo fa nekk jàng moo ñu fa bari nag dañuy yaakaar ni école jàng moo fa nekk te jàng bu sérieux la comme ni nga ko waxee sànq sa début élève boo xam ne xëy na dàq nañ ko école wala jàng mos ko intéressé mu dégg rek école formation bi rek daal di ñëw dem kooku école bi nan lay def ak moom non kooku da fekkee dafa am niveau 0 kooku dañ koy jël da nga koy jël moo tax man la école dafa baax imagine toi xamoo dara xamoo dara am dem entrée en sixième sax amoolu école bi teel la jàngal la xam-xam jàngal la ñetti at jàngal la tett la te boo génnee boo amee diplôme bi liggéey bi ci atelier école centre formation rek moo ko mën nga dëgg ay ci ñu jëm ci Omar ci li nga xamante ni moo di programme yooyu ngeen dëgmal incha allah rabi muy démarrer suba ci vendredi bi nan ngeen fas yéene tëralee li nga xamante ni mooy programme bi ci biir vendredi bi ak samedi bi nga xamante ni moo koy tëj. waaw programme bi mu ngi démarrer vendredi. vendredi ci suba gi. journée d'investissement humain la. bu dee ci ngoon gi. dañuy am match handball. entre les filles. ak match de gala entre professeur et élèves et même en même temps ressortissants yi ndax it fàttewuñ leen ci dara boobu ba léegi ñu ngi koy jàpp waaw ci guddi gi bëggal naan amal sabar à la place de l'école à l'angle là ci diggante centre beeg école 2 ci vendredi bi ci waaw vendredi bi ci ëllëg sa samedi mooy journée officielle bi nag à partir de 8 heures ñu ngi organiser dalal invité yi jox leen divers discours yi ak def fa théâtre juste pour montrer l'enseignement l'importance de l'enseignement professionnel ak comment on va aboutir à une insertion maanaam nuy mën a def ba nit ñi jël leen wala véhiculer ci message boo xamante ne bii nit ñi dinañ xam ne kat fii seeni doom yi am nañ fi place ñeneen ñi nga xam ne xëyuñu it am nañ fi place ndaxte carrément damay joxe exemple nii boo yoree doom sax ci kër gi demul école nga xool ne kii xaw naa xarañ ci lenn muy foyee brique wala foyee ciment wala muy foyee weñ nga xam ne lii métier la war na ci xarañ bu ñëwee bu amee ca école ba mën na caa génn ba am ca diplôme te fu mu ko présenté wartaa mën a liggéey ndax jamono ji danoo dem ba ku présenté wuti këyit rek tey jii kenn du la jël da ngay gis ne carrément ñenn ñi sax dañuy jógee université cartouché wala ñu am seen licence sax di ñëw di solliciter benn autorité ndax sama doom amul liggéey ak nangam mais parce que amul formation professionnelle amul ne kii buñ ko demal ne ko yow lan nga mën mënu la koo wax kon daal bis ba noonu lay tëddee muy vendredi bi rek match de gala nga wax ak sabar bi ci guddi gi ba seet samedi bi mu am cérémonie boo xamante ni ci ngeen fas yéene waxtaanee yooyu yëpp ak théâtre yi dalal ci gan yi ñan ñooy parrain bis ba maam seeni parrain bis ba moom incha allah dunoo jël autorité xamal yëpp daanaka parce que su mel ni monsieur Lamine Gueye ci la bokk ci mel ni Onespo ci la bokk su mel ni Ablaye Tine ci la bokk ndax ndox mu def la parrain yi bari yooyu dunoo bëgg mu yaatu ñoom ñëpp ñëw xam nga mun mu tudde kii bàyyi kii parce que comme ñun dañoo woote ñu bëgg ñun ñëpp ñu toog ñu xool ñun ñoom li ñuy jànkonteel ñun ak lan mooy importance école bi loolu moo tax ñu woo ñëpp moo tax ñu defar un appel solennel ñu képp koo xam ne rek te autorité ko koo xam ne yëgoo ko sax ñu ngi la ñaan yàlla nga ñëw en même temps que tamit di invité waale tamit naan mënta nekk pour le moment amul jot monsieur Antoine Fils Diop ministre de l'intérieur ministre de l'intérieur vraiment lettre am dem na ñu ngi ko jox Mar Wade tam dem na lan nga koy wax mu nekk doomu Xombol nekk tamit xañ na grade bi mu yoree jamono ji ñu toll muy ministre de l'intérieur di ndombo tànk bu mag ak jafe-jafe yi nga xamante ni centre bi ngeen féetee di ci jànge am na ko ngeen di ay ndaw yéen tamit dëkk ci dëkk bi lan nga koy wax moom ministre de l'intérieur ci jafe-jafe yooyu nga xam ne yéen a ngi koy dund ci l'école xam nga Antoine dafa doon suñu nijaay ñu dëkkandoo Ngànjool kër gu mu nekk fu mu yaroo
man falaa ji daanaka falaa nekk ma ko ñëm maa suñu waaw fu mu moom kooku moom yaa gën a xamante xam na moom baax a baax a baax a baax mais peut-être léegi-léegi ñàkk gise bi mooy tax muy bari du am waaw bu ma koy wax foofu rek mooy Antoine moom moo xam ni ñu ay doomi Xombal la te centre bii waxuma la njariñ bu mu amal Xombal rek mais dafa dem ba dafa war a dem gën a mën a coiffé waale informel bi parce que ñëpp ñu yaakaar na ni moment bi mu toll nii jàngatoo rek amoo waroo jariñ ci ëllëg parce que ku nekk war nga mën a doon entrepreneur bopp lu ñu koy ñaan mooy matériel et des matériaux képp koo xam ne centre bi fu mu mën a toll rek moom la si ñëw jàpp mu ñëw jàpp mooy nu espace ku mu mënta may espace ñu am nu mu boole parce que bon dañuy kii rek pour ñu école daal luñu lépp lu ñu bunt bu ñu bëgg bu ñu war a fëgg daal daaka yaakaar na ci moom la war a mën a gën a parce que mooy kilifa moment bi mooy kilifa wax dëgg yàlla mooy kilifa dëkk bi wax dëgg bu ñu waxee dëgg mooy kilifa dëkk bi ñu ngi koy lancer un appel solennel monsieur le ministre boo doon mën a jàpp centre formation parce que moo leen am suñu rakk moo leen am ñun dañoo bëgg a doon ëllëg ay entrepreneur yi mag te xëy nu xëy bëgg a doon entrepreneur am ay kayit yemale ko ci te dañu bëgg am xarañ di am ay diplôme formation ku nga xam ne boo nee diplôme technique wax formation kenn mën a dem ci moom en même temps insertion bi tamit lu Amar wax léegi ci wut lay liggéey Antoine Xombal dafa am jeune yi nga xam ne xarañ nan ni amuñu métier jàng nan mais amuñu métier comprendre nga léegi nag ku si jàng na am sa diplôme d'académie nga ñëw formation professionnelle ñu jàngale métier am yow nag yow da ngay neex a présenté mais jàng naa nii rek yemul ci da nga war a am métier jàng naa ça n'a rien à voir ak métier léegi ñun dañoo jóge lycée amuñu métier ñu dem centre formation professionnelle dem wuti métier ñu def dessin bâtiment maag Omar bi ñu def dessin bâtiment te yemuñu dessin bâtiment de mu ne bâtiment rek ay bâtiment et environ parce que ñun dañuy def maître dañuy def dessin bâtiment dañuy def la technologie la résistance des matériaux dañuy def dominial dañuy def le ciment kon donc bépp métier boo xam ne rek mi ci wàllu entrepreneuriat en béton ay en génie civil ñun incha allah santé ba nga fa daatuñu yàlla incha allah Aïcha Omar li nga xamante ni rek mooy sa kàddu gu mujj ci jotaay bi lan ngay wax élèves yi ak parents d'élèves yi ci bis yi nga xamante ni yéen a ngi ci jëm muy 2 jours yi lan nga leen ci wax seen taxawaay. waaw élèves yi de maa ngi sàkku ci ñoom it seen teewaay bu massivement lu bari loolu ak ku ci nekk it boo mënee ànd ak sa parent d'élève it nga ñëw parce que bëgg nañu véhiculer message boo xamante ne bii bëggatuñu kenn ñibbi sa kër di laajte fan mooy centre ba parce que centre bi dafa amul visibilité certes ba nit ñi dañ fay romb sax xamuñu sax fii centre nga fi ñu ngi naan ex hôpital la Xombol rek carrément te ci looyu jéego ñu ngi ciy doxit xam naa ne fii ak ay at yu néew it dinañ dem ba ku fa rombit au minimum boo gisee sax peinture yi ak dessin yi di nga xam ne fii lii ak lii fi am des images qui parlent par rapport xam nga déjà boo dee véhiculer message moom image yi mooy gën a gaaw sax pour véhiculer ko ku fa romb sax même boo jàngut xam ne lii ak lii moo am fii ci centre bi te di leen won ne centre bi école publique la comme yeneen écoles yi am ci enseignement général bi inscription donc la nga assurer sa formation de année en année loolu la rek baal leen di jaajëfal di leen ziar Aïcha maam Seydou kàddu gu mujj ak li ngay waxaale ñi nga xamante ni ay Xomboluwaa lañ ci bis yi nga xamante ni yéen a ngi ci jëm. waaw li may wax Xomboluwaa yi rek mooy lan man di woo suñu rakk yi. ñi nga xat yi. man dama gëmul leen. toog ci ruq. nit ki da nga war a doon sa entrepreneur bopp. mooy lan. da nga war a gëm sa bopp. parce que suñu waajur yi sonn na. wax dëgg rek te yàlla tax. sonn goo xam ne il faut que ñu jug. pour mën leen a jàppale. nit na dafa ko am ñoo xam ne dana booy jàppale nag dafa war a commencer ci sa bopp. nga jàppale sa bopp mooy lan nga jug def dara. ku la ci fekk la ci. ñun loolu mooy suñu objectif. suñu rakk fa nekk nag. mais ñaan nañu yàlla incha allah bu ñu génnee. vraiment mu amoon beneen cas beneen vague bi ñëwaat. ñooñu xam ne dañu ñaan ñoom sax ñoo gën a xarañ foofu. ñun daal lu ñu bëgg noonu Khady. sama dernier message. mooy képp ku mën dëkk Xombal autorité. dañoo def sa formation professionnelle parce que buntu la. ñu jëlee sa Xombal. c'est très important loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. waaw.
ayca ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen a ko déggoon noonu toogaay bi tey ñu ngi ko àndoon ak maam Séni ak ki nga xamante ni moo di Omar ñu bàyyee ko foofu ci l'école formation bi nga xamante ni mi ngi fii ci diwaanu Xombol sunu teraanga la woon ak Soxna Adja jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi di leen jox rendez-vous du yàggaat benn yoon ci beneen jotaay ñu ànd ci ak yéen.